bis bu ma demee ba am envie takk ñaareel soxna yi ngeen di woowe ay mère man ci lay takk ana luy problème bi Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay coow li bari na trop ci loo xam ne seen yoon nekku ci am Ousseynou indil maire bi na ma jéggal kàddu gi sax ndax nag jàpp naa ne sax discrimination la te pourtant yéen Sénégalais yi yéen a gën a bañ ku leen beddi yéen sëyu jàmbur bii ngeen topp di ko ŋawti suba ak ngoon guddi ak bëccëg monte de ci kanamu yàlla maanaam sëy bu légal la yàlla nangu na sëy bi ndax imaama ko takk xutba ko kon léegi ana lan mooy problème bi entre Ousseynou takk soxna si ci kanamu yàlla ak Ousseynou dëkk di njaaloo ak soxna si na ma ko jéggal lan moo leen ci gënal pourtant de li coow li di bëri yéen Sénégal gis ngeen fa ay paa yu am 70 ans di takk ay xale yu am 23 ans gis ngeen Sénégal chaque jour que Dieu fait ay paa ak ay mère ñu ngi dem ci plage yi di récupérer xale yu jigéen yi dem di leen tëddee bu dee góor ñu ngi dem ci plage yi di récupérer xale yu góor yi di leen tëddee moonte loolu waxu leen ci te moonte de 98% bi wax ci coow li yépp ñu ci ëpp ci ñoom seen kër yi ceebu meeru tubaab ba nekk fële ci Europe mooy niinal seen ceeb yi moonte waxu leen ci de yéen a leen di fayal ndox yéen a leen di fayal courant yéen a leen di joxel dépense dara ci loolu def leen ko mais critiquer moom mën ngeen ko mën ngeen xëy suba ba ngoon jot toog di critiquer nit rawatina nag su fekkee nit ku nekk ci yoonu yàlla ak nit ku nekk ci lu baax man de su ma amee lu may digal Ousseynou dama ko naan foncel te bépp booy bu mel ne moom boo gisee maire boo bëgg mu bëgg la demal nga takk ko amul problème dara du xew tant que mu ngi légal ci kanamu yàlla seytaane yi mënuñu ci dara lii mooy dëgg seen émotion yi ngeen nekkee ay yaayam dañ ko yërëm ay yaayam nii ay yaayam na waa léegi yaayam moom entre doomam takk jabar ci farata ak doomam wër di njaalu lan moo ko gënal caaxaan baaxul waay ñu yendoog jàmm